asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu suñ mbokki internet yi suivre seen chaîne YouTube bii di Leral Plus TV dal leen ak jàmm ci seen vidéo de la semaine. tey nag ñu fas yéene waxtaane thème bu am solo, thème boo xam ne xëy na suñu société danañ soxla ñu am ci ay leeral, xam naka lañ koy moytoo. loolu mooy hypocrisie, mooy li ñuy tuddee naafiq ci olof, arab naan ko an nifaaqul ijtimaai, mooy naafeq ci wàllu société, ci ni ngay doxalee ak nit ñi. lan mooy cause yi nga xam ne mooy waral nit naafeq, ni ki noonu tamit 18 signes yoo xam ne moom lay manifesté woo, danañ la ko indil ci vidéo bi. balaa loolu ñu ngi lay ñaan yow mi ñu seetaan te abonné go nga bës abonné. boo ko bësee am na flèche boo xam ne mi ngi foofu ñu bind abonné ci bandeau bu ñuul bi, boo ko bësee day weex, waaye da nga gis benn flèche boobu boo ko bësee dana la indil ñetti cloche, nga bës bi ci kaw nga xam ne vidéo bi ñu defati rek da nga ko mën a jot, mëntee jëriñu, mën koo yaatal aussi njëriñ bi gën a yaatu. di leen sant bu baax ci suivre gi ngeen di suivre suñuy vidéo, di leen ñaan aussi ngeen jàpp ci di gën a partager, di gën a abonné, parce que abonnement bi moom moo gën a yomb sax, parce que du la julul loolu ay seconde, te YouTube mi ngi ñuy wax ne ñiy seetaan moo ëpp ñuy abonné, wax dëgg yàlla. kon ngeen jàpp ci bu baax a baax. bu leen fàttee aussi bés cloche de kii bi, bouton j'aime bi, mooy loolu noonu di clignoter. boo ko bësee rek mi ngi ci suuf, dana bokk ci li nga xam ne mooy gën a yaatal vidéo bi. bu ko defee rek kon waxtaanu tey bi day tënku ci wàllu googu, muy loo xam ne nag aussi dañ koy def rek pour fàttali suñ bopp, fàttali ñi nga xam ne ñoo ñuy seetaan, ku nekk mën cee jëriñoo. innamal amalu nag binniyaati, jëf yi ci yéene yi la aju. ku nekk rek sa yéene mooy feeñ ci sa jëf. waaw ku nekk sa yéene mooy feeñ ci sa jëf, mooy feeñ ci sa wax. bu fekkee da ngaa yéene li ngay def lu baax nga ci yéene, su boobaa yàlla sa yéene lay xool ngir mën laa fay, donte sax nit ñi leneen lañ xalaat wala leneen lañ gis. kon nañ rafetal yéene yi rek, su boobaa lépp luñ bëgg a def rek danañ ko def. suñu vidéo nag kon yéene bi mooy defar, yéene bi mooy améliorer suñu bopp, améliorer suñu mbokk internet yi. moo tax luñ xam ci wàllu woowu rek ñëw toog fii fas yéene ko partager ak yéen incha allah. bu ko defee rek dañuy njëkk a ñëw ci définition naafeq. an nifaaqul ijtimaai mooy hypocrisie, mooy nit koo xam ne day feeñal loo xam ne gëmu ko, feeñal loo xam ne nekkul ci moom, ak di wax loo xam ne du ko def, wala di wane ne lii laa gëm fekk gëmul loolu. niki noonu tamit waa ilmu nafs, mooy ñi nga xam ne seen xam-xam dafa jëm ci wàllu psychologie, dañ koy définir ne mooy koo xam ne dafa nekk ci situation contradictoire, ci maanaam li muy wane ak li mu xam. koo xam ne maanaam léppam ay contradiction la, li muy wax ak li muy def bokkul, li muy yëg ci boppam ak li muy wan nit ñi bokkul. kooku nag bon mooy al munafiq al ijtimaai. buñ ci jógee kon ñu ñëw ci cause yi nga xam ne mooy waral nit di nekk naafeq. bi ci njëkk nga xam ne ñetti sabab la. bi ci njëkk mooy koo xam ne day nëbb loo xam ne waru ko nëbb. par exemple nit di def loo xam ne yaag nit yéen a bokk société di liggéey, muy def loo xam ne baaxul ci société bi, te société bi bés bu daanoo yow nga ñàkk, moom mu ñàkk, keneen ñàkk. muy def ay luubal wala ay tappale ci biir liggéey bi yoo xam ne du jik kenn, nga noppi ci. kooku bokk na ci cause yi nga xam ne dana waral naafeq, ndax yaa ngi nëbb loo xam ne da nga ko waroon feeñal. masalan buñ jëlee misaal rek ci wàllu société boo xam ne société de transport la. léegi nag ngay ni sol gasoil bu ngeen sol, wala essence, wala lu oto bi di jël, da ngeen a war a am facture boo xam ne moom la ñuy mentionné ne nangam ngeen sol ci gasoil. nga complot nag pompiste bi ne ko bindal ma nangam ci facture bi loo xam ne soloo ko, xëy na genn wàll ga nga sol, wala la nga sol sax jegewul genn wàll ga, ngeen complot ci. léegi nag receveur bi def noonu, chauffeur bi xam ko ba pare bàyyi ko ci biir, te bés bu société bi daanu yéen kenn dootu ci amati liggéey. kooku bokk na ci sabab yi nga xam ne dana indi naafeq. maanaam loo xam ne da nga ko war a dénoncer nga bañ koo dénoncer. ñaareel bi mooy
loo xam ne yow buñ la ko defee mu metti la, ku ko def mu metti la waaye nga di ko kaas, waaye yow bu da nga toll situation boo xam ne yow da nga koy def. par exemple yaa ngi dawal sa oto ci tali bi, nga gis nit def loo xam ne dafa wuuteeg li code de la route jàngale, bokk na ci liy indi embouteillage ak yu mel noonu, nga di ko kaas te yow boo demee ba situation boo xam ne dangaa yàkkamti nga def la même chose te xam nga ne lii dañ koy tere, kooku bokk na ci sabab yi nga xam ne sababu naafeq la. bi ci topp mooy li ñuy tuddee jikko yu doyadi mooy koo xam ne day wax loo xam ne moom du ko def, digal nit ñi nàngam, def leen nàngam, nit dafa war a jub, nit dafa war a dëggu, nit dafa war a wóor, di tere xale yi fen bu leen fen baaxul, te yow da ngay fen juboo, da ngay jéem a nax nit ñi di jàpp ne maanaam mën nga leen a nax ak yu mel noonu, ba pare di ko tere. élection yi bu ñëwee ñëpp dañoo war a voter, droit de vote ñëpp a ko am, ñëpp a war a voter ji. élection yi ñëw yow nga toog voter ji woo, kooku bokk na ci sabab yi nga xam ne dana jural nit bu yàggee mu naafeq. ñett yi ku koy def ku nekk rek ci nifaax ngay mujj, wala kuy def benn ci ñoom. ñaareelu xaaju waxtaan bi kon buñ tënkee rek cause yi nga xam ne mooy cause nifaax, kon bi ci njëkk mooy di def loo xam ne buñ la ko defee yow mu metti la nga di ko kaas, waaye yow après nga di ko def. beneen bi mooy ñàkk a dénoncé loo xam ne boo ko dénoncé wul bu yàqal du yem ca ko koy def kese, yow sax ci biir nga bokk, waaye nga bàyyi ko noonu ngir ragal wala ngir bañ ñu ne la yow ñu saboote la wala ñu sikkal la. bi ci topp mooy di wax loo xam ne di digal nit ñi loo xam ne yow doo ko def. léegi nag signes yi nga xam ne mooy signe hypocrisie, bi ci njëkk mooy wax dara ba pare def leneen, loolu li ñu naan signaler gauche jàdd droite, wala signaler droite jàdd gauche. kooku maanaam bokk na ci màndarga yi gën a fes ci màndargay naafeq. kooku baaxul, ku ne war na ko moytu, la ngay wax mu dëppoo li ngay jëf. alquran danay wax ne yaa ayyuha alladina amanu lima taquluuna ma la tafaaluun, yéen ñi nga xam ne da ngeen a gëm lan moo tax ngeen di wax loo xam ne du ngeen ko def. kabura maqtan indallahi an taqulu ma la tafaaluun. waaw yàlla day mer mu rëy ki nga xam ne day wax loo xam ne du ko def, loolu lu rëy ci yàlla la. waaw loolu lu mat a bàyyi xel la mbokk yi, wax loo xam ne doo ko def, wala wax loo xam ne gëmoo ko, doy na war. bu ñaareel mooy di jëflanteeg nit ñi jëflante boo xam ne c'est pas juste, loo xam ne du yoon. bi maanaam ngay jëflanteeg ñi nga xam ne dañoo am xaalis, nga yaakaar ci ñoom dara, wala ñi nga xam ne ñi ngi ci yoon woo xam ne yaakaar nga ne ñoom daal danañ am wala nangam, ngay jëflanteeg ñoom jëflante boo xam ne doo ko jëflanteeg ñi ca des. kooku bokk na ci màndargay naafeq, ndax jëflante boo xam ne la yemoowul, te xëy na sax ñi ngay jëflanteeg ku nekk maanaam am na àq, ñoo tolloo àq ci yow, waaye ngay jëflanteeg kii nii di jëflanteeg keneen na ca des, kooku bokk na ci naafeq. ku koy def rek naafeq nga. niki noonu tamit ñetteel bi mooy di jox nit ñi ay conseils yoo xam ne yow doo ko def, di jox nit ñi ay conseils yoo xam ne doo ko def. kon bi ci topp mooy di dund ci yoon boo xam ne ku la gis yaakaar ne kii ku baax la, di maye xaalis fii, booy waxtaan ak nit ñi débat bu nekk da nga ci dugg, wax ju rafet ju ne da nga ko wax, fekk la ngay wax gëmoo ci dara. yow boo wéetee leneen ngay dund, leneen ngay wax, leneen ngay dund. waaw loolu bokk na ci wax ci kaw wax ci suuf. koo xam ne maanaam bu toogee ci nit ñi dana wax ci yow lu rafet, diw lii laa ko yéene wala lii laa ko bëggal nangam, waaye yow boo wéetee ci sa bopp ak ña la comprendre, leneen ngay wax ci nit kooku, wala leneen nga ko yéene lu bokkul ak la ngay wax. wala yow ci sa wàllu jëfin sax li ngay jëf ba nit ñi di ko gis naan kii ku baax la, boo wéetee leneen ngay jëf. kooku bokk na ci màndargaay naafeq. ni ki noonu tamit teg ay principe yoo xam ne dag naan lii laa gëm, man nitu principe laa, nitu nangam laa, fekk loola doo ca def dara. bi ci topp mooy di woote ay jikko ak ay valeur, naan nii lañ war a dundee, xam nga société bi dafa yàqu,
nit ki warul def nii te yow noonu ngay dundee, yow la ngay sikkal yëpp moom ngay def, la ngay woote ci ay valeur yëpp ak ay ngëneel doo ko jëfe, doo ko def. kon yii yëpp bokk na ci yi nga xam ne danañ ko xamee màndargaay naafeq. hakaza ni ki noonu tamit bokk na ci di sàkku ay mbir ci nit ñi, loo xam ne wóor na la ne nit ki mënu koo def nga di ko sàkku ci moom, pour lan? wan ko incapable am ak incapacité am, wan ko ne ko yow doo dara, tax ngay sàkku ci moom loo xam ne wóor na la ne yow mënu ko, pour wane sa bopp wala yu mel noonu. bokk na ci màndargay naafeq maanaam nit ki bu teewee ni ngay jëflantee ak moom ak li nga koy wan, yow bu demee leneen ngay def, leneen nga jàpp ci moom, beneen pas-pas nga am ci moom bu bokkul ak bu teewee li nga koy wan. nit ki li nga koy wan bu teewee ak li nga koy wan bu fi nekkul dafa war a nekk benn. li nekk sa biir xol ci moom bu teewee ak bu nëbboo yëpp dafa war a nekk loo xam ne dafa équilibré. loolu bu amul rek yow ci naafeq yi nga bokk. kon aka bëri nit koo xam ne boo teewee mu lay reewal, di la kafal, lu ne mu wax fekk gëmu ci dara. bokk na ci naafeq di feeñal ne yow dangaa riche, dangaa am, fekk amoo dara. am na ñu ko ci boole. donte nag nit bu fekkee da nga bëgg nekk ku riche, da ngay seet ñi riche ni ñuy def yoon biñ aw nga aw fa, waaye waxuñ ngay takkaayoo seeni takkaay, di melokaayoo seeni melokaan fekk yow awoo yoon biñ aw pour am li ñu am. bi ci topp mooy di soppi maanaam say xalaat, say gis-gis di ko soppi ngir lan? nit ñi ne waaw, nit ñi ne yow daal macha allah, fekk maanaam pour dëppook ñoom ci xalaat rek, pour ñu kontaan ci yow, pour ñu bég ci yow, waxale lu rafet. kooku tamit bokk na ci màndargaay naafeq. ni ki noonu tamit di diingat ay nit, di critiquer nit ci loo xam ne ci na muy jëfandikoo ak na muy def, fekk yow lu mel noonu ngay def, noonu ngay dund, waaye nit def ko nga di ko critiquer. au lieu que nga jéem a jikkowoo jikko ju baax ba nit ñi roy la ci, wala nga jikkowoo jikko ju baax gis nit def leneen lu safaan, nga seet na nañ waxee ne jullit nii lay jubbantee mbokk jullitam nga jubbantee ko noonu, waaye déedéet, waaye yow diingat gi rek moo la ci neex, fekk sax yow la ngay diingat yaa ngi def lu ko yées. niki noonu tamit di dimbale nit fekk jubluwoo ci ngir yàlla, waaye sa intérêt personnel kese moo tax nga di ko dimbale. loolu junjoon nañ ko ci kaw. maanaam dimbale nit fekk intérêt rek nga ci yaakaar. da ngay gis koo xam ne bu gisee comme yaakaar ne mën na am ci moom dara, kii boroom xaalis la, nangam day nangoo sonn ci moom lool, di def lu ne. waaye bu fekkee koo xam ne amul dara, yaakaarul ci moom dara, du nangoo sonn ci moom, du nangoo sax yëkkati benn baaraam pour dimbale ko. alors que nag équilibre dafa am, lépp looy def yow jullit bi dafa war a nekk ngir yàlla, bu dul loolu ci naafeq la bokk. niki noonu tamit bokk na ci di digal nit ñi maanaam loo xam ne doo ko def, kooku waxoon nañ ko. niki noonu tamit bokk na ci naafeq maanaam di juger nit ñi, waaw, di juger nit ñi, di xool seen jikko yu bon nga di ko wax, maanaam bàyyi seen jikko yu baax, xam ci nit lu baax, xam ci moom lu bon, ndax ku nekk moom nit matul, ku nekk am nga jikkoy safaan, waaye nga bàyyi jikko yu baax yi nga xam ci moom, te sax boo demee jikko yu baax sax nga gën a xam ci moom, waaye nga bàyyi ko fa di wax ay bonam. kooku bokk na ci naafeq, mooy loolu. niki noonu tamit bokk na ci naafeq maanaam li ngay def ci kanam nit ñi buñ demee doo ko def. kon kooku yooyu mooy màndargaay naafeq, donte sax yi ci bëri dafa niroo, parce que boo ko tënkee rek mooy feeñal loo xam ne nekkul ci yow, moo tax chariatul islamiya mboolem jikko boo xam ne sax dafa jege naafeq dañ koy tere. mboolem jikko bu ko jege rek day bokk ci axlaaqul mazmum, mooy jikko yi nga xam ne dañ koo ŋàññi, sharia bugg ko. kon kooku lu jara moytu la. léegi nag nan ngay jëflanteeg nit koo xam ne dafa naafeq, mooy il faut nga am contrôle ci sa bopp, waaw. ndax nit ku naafeq ñaare ku am xel lay doon, ku muus lay doon,
boo seetaanee film Omar ibnu Abdul Aziz boobu ñu joué woon ci bu yàgg te Hajjaj ibnu Yusuf al-Thaqafi nekkoon ci, boo gisee ni muy jëfandikoo rek loolu mandargaay naafeq dala koy jàngal ba mu jeex. waaw kon il faut nga mën a am contrôle ci sa bopp, sinon rek maanaam mën na la dugal ci pax, mën na la daaneel. niki noonu tamit bul bàyyi ay waxam moom naafeq bi ak ay jëfam di tax di la merloo wala di la defloo loo xam ne bëggoo koo def. il faut nga am contrôle bu mat ci sa bopp. il faut tamit bu waxee balaa nga koy tontu na nga am réflexion bu doy pour mën koo tontu, sinon rek maanaam da nga dugg ci piège am. bu ci topp mooy nga ignorer ko ignorance totale. waaw donte sax yéen a dëkk wala jege na la wala yu mel noonu, wala yéen a bokk fu ngeen di liggéeyee, boo ko ignoré wul rek su boobaa kooku maanaam mun na la sonal. waaw nee na kon rawatina nag ignorance boobu fi ñu koy sàkkoo mooy bu la wóoree ne kii moom mënoo ko changé mukk, kooku da nga koy ignoré teg ko fële. bu waxee mel ni waxul, bu jëfee mel ni jëful. bu ci topp mooy bul di wax ak moom. bu fekkee wax ji nar na dégénérer rek noppil, arrêtel wax ji. waaw bu la déranger maanaam ay comportement bu demee ba déranger la ak ay waxam, bul wax ak moom lu dul loo xam ne mënta ñàkk. niki noonu tamit loolu moo lay dimbale ci nga am dal, ci nga maanaam bañ a dugg ak moom ci ay détails yoo xam ne jëmewu la fenn. bi ci topp mooy di moytu yenn wuute yi simple yi nga xam ne da ngeen ko am, maanaam yenn différent yi nga xam ne dana am seen diggante te yu simple la nga xam ne mën na ñàkk sax, ndax du la wàññi dara. loo xam ne du la wàññi dara bu la ko defee, wala yenn wuute yu saw yi nga xam ne du la wàññi dara, kooku nga moytu ko, nga bàyyi ko. waaw niki noonu tamit bu fekkee maanaam loolu du la wàññi dara, bokk na ci yi nga xam ne moo lay dimbale ngir nga mucc ci ki nga xam ne hypocrite la, mooy bul di passer ak moom temps bu bëri. loolu nag tekkiwul ne da nga koy bàyyi carrément, da nga koy abandon total définitif, waaye da ngay moytu di toog ak moom lu bëri, di passer ak moom yenn temps yi, yenn heures yi. bi ci topp mooy ki nga xam ne dafa naafeq, léeg-léeg bu fekkee laaj na nga jàkkaarloo ak moom, tontu ko ci ay waxam ca façon ba mu koy waxee, wala tontu ko ci ay jëf ci façon ba mu koy jëfee, saa bu ko laajee rek def ko ci façon boo xam ne façon bu ànd ak sagesse la ak xikma. niki noonu tamit bokk na ci yi nga xam ne mooy tax nga mucc ci, saa boo toogeek moom wala saa boo ko naree gis, toujours rek ngay préparer say défense ci moom, naka nga koy moytoo, naka ngay muccoog ci moom situation bi, maanaam lu mu laaj rek nga def ko. ci tënk daal maanaam jëflanteeg naafeq bi maanaam day laaj dal, day laaj contrôle, nga am contrôle ci sa bopp, day laaj tamit lu bëri nga ignorer lu bëri ci ay jëfam ak ay waxam, fii ak loola wàññiwu la dara. niki noonu tamit mën na nekk bu fekkee laaj na ko tamit nga jàkkaarloog moom ci ay wax, wala nga jàkkaarloog moom ci ay jëf, bu fekkee situation bi laaj na ko, bu fekkee yaakaar nga ne wax jooja dana am njëriñ wala jëf jooja dana am njëriñ. léegi nag yow bu fekkee nag mandarga yi ñu waxoon te war koo tënk, nga xam ne signes yi nga xam ne moom la ñuy xamee hypocrite dafa daje ci yow, te mooy koo xam ne maanaam dund gi muy feeñal ak gi muy nëbbu bokkul, li muy feeñal ci nit ñi ak li muy dund bokkul. koo xam ne day def loo xam ne maanaam du ko wax, maanaam li muy def du ko wax, day jëf ci suuf, wala sax li muy wax bokkul ak li muy def. koo xam ne aussi li muy nangul boppam du ko nangul keneen, ni mu comprendre boppam du ko comprendre nit ñi, wala li muy nangul nit ñi du ko nangul boppam. maanaam signes yooyu buñ ko waxee ba pare, man ci sama bopp, man mi koy waxtaane wala kenn ci ñi koy déglu mu gis ci boppam, kooku nan lay def pour faj naafeq googu nga xam ne mi ngi ci moom, wala benn boo xam ne am na ko ci, wala ñaar wala quelque yoo xam ne am na ko ci, nan lay def ba faj ko. ndax nag nit waroo jàpp ne mat nga, lépp lu ñu wax ci safaan rek ci ay jikko yoo xam ne lislaam daf ko tere wala yu mel noonu, war nga toog nga peser sa bopp, nga xool ba xam am nga ci wala amoo ci. ndax kenn muccul. moo tax Seydina Omar biñ yàlla yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa joxoon benn waay liste naafeq yi nga xam ne ñoo nekk Madina, waaw ne ko diw ak diw ak diw ak diw, kooku xam liste bi yëpp.
Seydina Omar sonal ko fu ne mu woo ko ne ko waxal ma ndax man ci laa bokk wala bokk. xam nga kooku wóoluwul boppam. kon nag ku mel ne Seydina Omar nga xam na ne sax moom bu dee aljanna la jëm moo ci wóoluwul boppam rawatina ñun ñi. kon nag yow bu fekkee xam nga ne am nga benn ci signes yi wala am nga ci quelque nan ngay def pour saafara ko. jarul tiit jarul def dara. nit moom feeg yaa ngi dund weesoogoo pour di améliorer di defar say jikko. ni ki noonu tamit kon bokk na ci lay dimbale mooy nga fexe saa su nekk di toppat say jikko. maanaam balaa ngay tëdd nga xool maanaam lan laa def ci journée bi loo xam ne bokk na ci màndarga yooyu, wala loo xam ne dëppoo ak valeurs yi l'islam santaane, valeurs yi jikko jullit war a am. fexe maanaam ñi nga xam ne ñoo la wër nga ignorer leen. bi maanaam nga ignorer leen, bañ a dugg ci seen mbiri biir, bañ a lijjanti seeni mbir, bañ a def te gestus ci ñoom, bañ a ñaaw njortu ci ñoom, bañ di jéem a def loo xam ne day lor kenn ci ñoom. loolu chaque jour nga xool ba xam yaa ngi ci wala nekkoo ci. bu ñaareel bi mooy bàyyi di critiquer nit ñi. bokk na ci leen dimbale nga ñàkk nekk naafeq, bàyyi di critiquer nit ñi ak nu situation bi mën a mel. yow bul critiquer kenn, ndax ku nekk day juum, ku nekk day def lu jub, day juum. yow ni ngay juumee noonu la keneen di juumee. bu fekkee ku juum nga critiquer ko, su boobaa loolu mën na laa yóbbu ci naafeq, ndax mën na am la nga koy critiquer yow da nga koy def. ba ci topp mooy nga xam yow lan nga gëm, lan nga bëgg ak lan nga bañ. xam li nga bëgg ak li nga bañ, lan mooy say principe, say gëm-gëm. nga xool, nga toog, nga conscient ci li nga bëgg ak li nga bañ. bi ci topp mooy jéem a améliorer say jikko, jéem koo defar xool yi nga xam ne logique gu ci nga bàyyi ko, sharia bëggu ko nga bàyyi ko. bi ci topp mooy bañ di wuute ay rendez-vous. bépp rendez-vous boo xam ne wóor na la ne boo ko fixé doo ko def, danaa ñëw sa kër te doo ko def, nga ne diw danaa ñëw sa kër te doo ko def, wala danaa defal nangam wóor na la ne doo ko def. kon booy diggeeti na nga xool li ngay digge, la nga ca mën ak la nga ca mënul balaa ngay digge, nga xool ko bu baax balaa nga koy def. bokk na ci li lay musal ci naafeq mooy bañ ji yenn responsabilité yi. bëgg njiit, bëgg responsabilité, loolu dana dugal nit ci naafeq. kon boo moytoo yenn responsabilité yi, yenn poste de responsabilité yi nga bañ koo yenu, ndax nit ñu bari bëgg njiit moo leen dugal ci lu bari. kooku dana la musal ci naafeq. kon daal pour mucc ci daal day waral nga xoolaat say comportement, jéem a jikkoo jikko yu rafet. niki noonu tamit jéem a defar say jikko, jéem a moytu di critiquer nit ñi ak yu mel noonu moo la ci musal. kon xam naa vidéo bi xaw na gudd, moo tax sax ñu xaw a tënk ci fin bi, waaye lépp yàlla na nekk njëriñ. lu ci jub ci yàlla, lu ci dëng ci ñu ko doon waxtaanee suñ gàtt xam-xam ak ñàkk fasaxa. kon di kontaan bu baax ci topp ngeen topp chaîne bi, di leen ñaan ngeen gën a abonné, gën a partagé. di kontaan bu baax ci commentaire yi, di ñu nuyu soxna Absa Konaté, ñu ngi koy nuyu bu baax. kon yéen ñu doon seetaan fii lañ yéem a yoon di leen jox dig daje ci beneen vidéo de la semaine incha allah. wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.